waaw mbokki internet Kër Massar point info ñu leen nuyu tey nag ñu ngi fii studio Kër Massar info fii si Kër Massar terminus 11 ñu dalaloon tey nag mouvement pour le développement de la commune de Jaxaay ñuy wax si benn sujet boo xamante ne sujet bu xaw a délicat la commencé nañ ko aborder suñu sortie yi passé muy logement yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fële ca Jaxaay plan Jaxaay bi nga xamante ne maître Abdoulaye moo ko mettoon en place pour reloger ñi nga xamante ñoom ñoo looloon ci mbënd 2004 ou 2005 mu amoon nekk ay kër yi nga xamante ne desoon na si tabax desoon na si ay attribution mu amoon benn groupe bi nga xamante ne ñoom la ñu woowee ay ubbi dëkk ñu dëkk ubbi kër yi dëkk si jotoon ñoo woo am nay jamono xamal ñu ne ñoom tamit ay néew dool lañ yoo xamante ne ñoo fekk ay kër yi nga xamante ne yeggagul baaxul ñoom ñu nekk ay néew dool ñu occupé ko mais mu am ay nit ñi nga xamante ne dañu nekk si ginnaaw ay chef délégué de quartier ak ay notable ñokk si seen ginnaaw bëgg leen jëlee foofu noonu leen buntu xataal te nag ñu am beneen partie bi ñi nga xamante ne ñoom ñooy vrai ayant droit kër yooyu noonu wala ñi leen njaboote ñu leen chapeauté ñu amoon nag tey mbégte pour dalal leen fii pour ñu waxtaan ñoom tamit indi éclairage indi aussi li nga xamante moom mooy ay leeral si mbir moomu mbir mi nga xamante moom mooy këru Jaxaay yi mu nekk 181 86 logements yi nga xamante ne non attribué la ay ubbi dëkk si mu nekk loo xamante ne aussi vraiment c'est un combat bu yàgg ñu si dox boobu ba léegi ñu am mbégte tey dalal suñu plateau monsieur Diop nekk représentant délégué de quartier nekk en même temps si bokk si mouvement pour le développement de la commune de Jaxaay monsieur Diop ñu ngi leen nuyu. ñu ngi lay fay monsieur Ba. waaw problème bi sujet bi nag lu délicat depuis def na si ay série de reportage jot nañu waxtaan ak ñu bëri yéen nag ngeen bokk si ñi nga xamante ne yéen ay chapeauté wala yéen a njaboote ayant droit yi nga xamante ne ñoom ñoo moom ko la mën nga ñu expliquer tuuti rek mbir mi nan la tàmbalee. waaw merci monsieur Ba avant tout dama naan a'uuzu billahi mina sheytaani rajim la hawla wala quwwata illa billah ñu ngi muslu ci seytaane di julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di profité aussi di baalu àq ci Eldel Kabir bii ñu jógee di ci baalu àq ndax yàlla dogal ne àq dafa sew lu ma tooñ ak lu ma yëg ak lu ma yëgul maa ngi profité occasion ci plateau bi di jégalu ñëpp bon en fait comme ni nga ko waxee rek noonu la demee ndax yàlla dogal na bon lii nga xamante ni moom la ñuy défendre tey faluñu ko suñu bopp ndax suma papa moo nekk président des délégués de quartier au niveau du département de Guédiawaye bon ñu ngi ko fal ci complexe culturel Léopold Sédar Senghor en 2004 fële ca Pikine bon ndax booba sax mbënn mi amul mais délogé wu ñu indi ñuy Jaxaay waaye mbënn mi sonaloon nañu ñoom ñu bindoon ci ay lettres ak ay naataangoo délégué de quartier adressé ko le président maître Abdoulaye Wade ba yàlla dogal li muy dogal maître Abdoulaye Wade délogé ñu yóbbu ñu ci tente yi ba ni mu créé plan Jaxaay bon à ce moment it ñu créé plan Jaxaay am na moment boobu am na ñoo xamante ni gëmoon nañ ko am ñoo xam ne gëmuñ ko bon ba yàlla dogal it ñu ñëw Jaxaay ba li ci xew-xew ci ba fi mu toll bi. d'accord mu nekk ay kër yi nga xamante dañ koy jox ñi loolu ci mbënd mi mu am ay ñi nga xam jot nañ seen kër mais mu am ay kër yi nga xamante ni moo fa des ci wàllu tabax moo fa des wàllu occupation ba am ñi nga xamante ñoom la ñu woowee dëkk foofu noonu ci kër yooyu noonu yéen tey ngeen taxaw pour revendiquer pour continuer attribution kër yooyu noonu fan la mbir mi toll réellement. waaw en réalité comme ni ma ko waxee léegi maître Abdoulaye Wade dafa créé woon 3000 logements à Jaxaay. bon donc les 3000 logements daf ci boole Sicap Karak. boole ci waa principal boole ci waa comment dire waa gare Dakar. bon bi mu leen indee foofu à Jaxaay. au cours nekk 3000 logements. bon sur les 3000 logements ñu attribué 3000 yi sax manqué na ñu attribué 2200 logements actuellement. bon mu des 186 yoo xamante ne non attribué. bon bi ñu demee ba en 2012.
changement de régime régime président Macky Sall ñëw bi mu ñëwee à ce point mu créé beneen kii ñu koy wax tawféex ndax ci diggante bi ci intervalle bi am na inondation bu fi am mu recensé ñooñu yóbbu leen tawféex léegi nag ñi nga xamante ni les 186 non attribués ñu toog di xaar boobu ba léegi ñuy xaar léegi nag comme nous sommes les responsables ndax ñun ñoo bokkoon ci commission bi leen recensé woon ñu waroon ñu toog seen kër ñu toog di xaar kon ci ñun lañu mën a indexé directement kon c'est pas normal aussi ñu jot suñu kër en tant que responsable ñoom ñu nekk ci àll bi ñuy deenan ñu ngi en loyer ñi tamit sonn nañ trop ñu ñëw jot suñu kër te ñu bokkoon ci responsable yi toog ñu seen kër kon xel mënu boobu aussi ñun ñu toog rek di leen seetaan loolu moom ñu sonal ba nga xamante ni jóg nañ pour revendiquer seen kër yi bon d'ailleurs it dem nañ ci ay fu ne dem nañ ci ba bi ñu njëkkee toog ak gouverneur liste bii ma la jox nii tey moom moo ko yëkkati ndax préparé woon nañ liste bi au niveau du préfecture fa lañ defee enquête yi et tout ba ñu préparé woon ko ba waroon ko eggalee joxe ko gouverneur gis ci am yoo xamante ne gis na ko ci muy yabal ay renseignements généraux mu gis 11 personnes yoo xamante ni dugal nañ leen ci biir liste yi ñu waroon am te amuñu loolu tax gouverneur yëkkati liste yi en tant que responsable en tant que délégué de quartier yéen a xam seen délimitation quartier yéen a xam ku fa bokk ku fa bokk dem nañ ngeen vérifier su ngeen gisee bu ci waroon dugg te duggul ngeen dugal ko ku ci dugg ku ci dugal te dugg war a cee dugg ngeen génn ko parce que yéen kenn gënu leen ñu terrain jox ñu liste bi génn liste 11 personnes wàll ci jamono woon c'était en 2016 ci weeru koor bi ñun def nañ recensement ak su benn petite commission ñun délégué de quartier yi concerné mbënd mi Pikine ak Guédiawaye dem recenser kër yi yàlla dogal na am na yoo xamante ni sax mënuñu ko gis ndax booba ubbi dëkk yi daw nañ jàpp ko peinture ko sax ba mu nuróo kër yu bari mënuñu ko gis bon restement gouverneur bi ñu ko seetiwaatee ci la ñu boolee ak sous-préfecture bu Mbambilor ak préfet bu Tëngéej ak commissariat Jaxaay ba man nii ci commission boobu laa bokk ñu demaat ñu recensé waat kër yi ba gis le nombre exact waaw ñu nit def nañ ay démarches waxtaan ak gouverneur ni ko en tant que responsable nit ñi sonn nañ li ñu bëgg mooy ñu jox ñu kër yi noonu ñu jox ko seeni borom coût bi nga xamante ni moom la woon suñu ndodd ñun bañ ñu teggal ñu ko ñu seeni borom eggalal seen bopp ci yooyu daal lan nekk mais ci yooyu daal lan nekk daal d'accord ok ngeen nekk si recensé ngeen ba pare xam ngeen exact nombre kër yi dugal ngeen sa requête au niveau du gouvernance mu la année seen bi yow ñu ngi lay nuyu maa ngi leen di fay tur bi ak lan nga nekk si kii boobu noonu plan jaay boobu man délégué de quartier la ci plan Jaxaay te bokk ci commission de recensement bi et yàlla boole ma ak pap waajuram bu góor et ñu bokkoon di ci liggéey ba yàlla def moom mu dem bàyyi ñu ci continuer et 2005 ba léegi maa ngi ci parce que man principal laa jógee ñun ak waa Garba ak ñun waa Karak ñun ñëpp dañuy verser au plan de Jaxaay bon ñu ñu joxee plan Jaxaay ñun am nañu chance ñu jox ñu kër yu pare pas au 100% mais kër yu quand même kër yu pare mu des ay kër yoo xam ne war nañ ko attribuer ñu taxaw di xaar yàlla def mu am changement de régime au lieu am état continuité la au lieu état bi continuer eggale ba logement yooyu jox ko borom ñoom mais dafa créé waat beneen plan Jaxaay boo xam ne bii beneen mbënd la concerné mu bàyyi mbënd bi passé et am lu mu jox am lu mu joxul ñu nag dégg ko riir bu dëkk yi jëkkoon nañu dem Tawfeex gendarmerie dañ leen déloger ñu dellu si waat fii comme fii dafa xaw a àlle ñu daal di ñëw guddi ay saret ay car rapide ay njari njaay daal di jaare côté bële daal di ñëw defar kër yi ñu dal ci dëkk et bu jógee noonu ñu wax ko préfet bi du mas commissaire bi woo délégué de quartier yi ndajee kër jaag ñu def benn genre réunion bu ndaw et ñoom ñu xamal ni ñoom ay sénégalais lañu duñu ay burkinabé duñu dow jamono moo doon téye
amuñu fu ñu dëkk. duñu fanaan ci mbedd mi moo tax ñu ñëw fekk kër yi ñooñu daal di ñëw daal di bale di ñëw dëkk. ñun daal c'est pas vrai mais kër yi dafa am tur ay borom. kër boo gis fii dafa am numéro borom. parce que fooy bi nga waree tur yaa ngi ci. kër bu nekk am na numéro kër. est-ce que moom la. dañu su ko defee ñooñu médiatiser ko xam nga état continuité la. et dem nañu fu nekk dem nañu préfecture dem nañu gouvernance dem nañu président yóbbu naa lettre présidence yóbbu naa lettre assemblée man maa doon yóbbu dem di dellu si mais nag amul si su ngeen war a ñun nga xaar leen ñooñu nga xam ne ñoom ñu ngi ñëw ñu occupé waxuñu la di defar di loué xam nga gën a am ñoo xam ne dinañ loué ñu ngay defar ñu di loué est-ce que gaañu di branché courant ba Senelec yëg ko coupé réseau boobule et ñu nekk ci boobu ba léegi et tout récemment ñu daal dem ci gouverneur bi passé ñu daal ñu convoqué leen laaj leen ñoom xam nañu moom na ko mais nag jamono moo leen téye dañu bëgg nekk may leen kër yi gouverneur leen nekk si may day may lu moom mais kër yi ko mënu ko maye léegi ba directeur HLM mu ngi woon toog foofu mun na di ngeen dem ci fii ak logement yi ñuy defar logement social yi ñuy def ngeen inscrire aussi su ngeen amee chance ngeen am ci da ngeen génne kër jàmbur et yoonu koor bi dal ñëw feebar bi dal ñëw yëpp nekk standby te ñoom bés bu nekk ñu gis ko taxu si te mu nekk def dara borom kër yi yore seen numéro kër su ñu ñëwee bu ñu histoire ñoom police nee na toogal daañu ko réglé police di réglé gouvernement di réglé borom ñam ñu ngi donkan ñii dee nañu ñu ngi talaan et ñu daal mooy jaaxle moom moo tax kii bu mu bëggee defee mouvement bi et pour jàppale ko ànd ak moom dooleel ko moo tax ñu ànd ak moom pour loolu pour borom kër yi ci boppam ñu moom seen kër ayant droit yi jot seen kër xulóowuñu xeexuñu sanantuñu di xeer ngir yàlla ak yante ba ñu génn kër jàmbur di wuti feneen kër kenn du ko amee nii citoyen laa rek amul fu mu dëkk rek gis naa mu nekk fi am na ay jaan ak am na ay kii ak loolu ay wax ku daanu saret la loolu ay wax ku yàq la ñu doon loolu moo tax ñu ñëw di jàppale leen ngir yàlla gouvernement bi su ko déggee ngir yàlla mu dimbale borom kër yi génne bi ndax borom kër yi ci seen kër yi wax bu nekk rek soo ñëwee daan nga ko wax mu ngi jaay kër yeeg mu ngi def lu yeeg mu ngi def loolu lépp ay dóor marto la yëpp ay naxaate la nañ génne kër jàmbur borom kër yi tax borom kër yi seen kër moom mooy problème bi xuloo ñu tag saagañu xasuñu kenn waxuñu kenn lu ñaaw nañ jox borom kër yi di génne kër jàmbur jox borom ñoom liste bi nga yor numéro boo gis kër la terrain boo gis ñu tabax ko bañ ko tabax kër la waaw te ñun binduñu ko gouverneur ñu ko bind waa HLM ñu ko bind jox ko gouverneur jox ko délégué de quartier yi moom mooy kër yi si waaw jërëjëf waaw monsieur Diop tournons encore si ba ngeen tàmbale kii bi xeex bi ba léegi gouvernance dem ngeen fa gis ngeen waa HLM waa ak si préfecture amul benn procédure d'expulsion bi nga xamante peut-être lancé ngeen ko pour que ñooñu waa ayant droit yi fa nekk wala ñoom ubbi dëkk yi fa nekk génn kër yi libéré ko jox ko sa parce que ñoom nee nañu am na ay da ngeen di envoyé huissier dañ envoyé ay gendarmerie pour expulser leen procédure d'expulsion noonu si yéen la jógee wala si ñoom la jógee. waaw comme ni may waxee rek xam nga ñun bon d'ailleurs bi ñu entamé xeex bi yàlla dogal na ñun ni ñuy xeexee comme ni ko biir baa waxee léegi ñun épreuve de force ku ne def na ni mën na ko ay xale lan mën nañ def épreuve de force comme ñoom ñu koy defee ndax yàlla dogal na dañ fay def sax dañ fay jaar sax comme ñun ñoo dëkk dañ fay jaar sax yore këyit bu weex sax ñu jàpp ne ci kër yi ngay dox te alors que am nga yeneen préoccupation yu dul génn ndax dëgg rek moom mooy njëkk te moom mooy mujj en fait bon comme li may wax ñun xeex nañ dañu koy xeex jaar nañ ko ci anam bi ñu ko war a jaaree ndax dem nañ ñu toog ak gouverneur wax nañu ñu dégg bon doy loo nañ waxam te nangu nañ ko bon toog nañ ak le commissaire de Jaxaay ndax def nañ ñetti yoon conférence de presse boo xamante ni dañ ko jaar ci logique commissariat bi ñoom ñooy encadré ñu wax liñ bëgg a wax def liñ ko bëgg a defee te coow jibul ba commissaire Ndong bu ñu mujjee convoqué
daf nañu jaaratul ngeen ni xeex bu leen ci xeex bu leen ci xuloo ndax xam na ni yéen a nekk ci dëgg kon jaar leen ko ci ni ngeen ko war a jaarale ñu topp tamit ndigal boobu ndax moom mooy premier magistrat de la commune donc dañu respecté lépp lu ñu wax jaar nañ ci logique bi ñu war a jaar ñu ngi toog di xaar bon problème ici c'est bien tamit vrai que ni c'est monsieur Ba Abdou Kalpe bi li mu la jaral li mu ko jaral ba mu jël sa carte su la jaralee moitié bi nga sa carte du dem ndax mën nañu concevoir pendant des années nga jël suñu kër toog ci di modifier ku ñëw ci biir kër gi nga di néew doole nga déjà te ku ñëw ci biir kër gi écran plat ba nga fay fekk te su jarul 1 million jege na ko frigo bar ba nga fay fekk bu jarul 500 000 wala 250 000 jege na ko nga jënd des tonnes de ciment nga karale kër gi raax ko te moom kër gi nga yow néew doole nga nan xoolaat wax jooju nga xoolaat wax jooju est-ce que logique na alors kii nekkoon di souffrir jaay tàngal jaay socc jaay naana jaay salade dajale sox boobu yëpp jënd ca kër bu léegi une somme de 250 000 à l'époque wala une somme de 300 000 à l'époque kër ba def ci sakkate ci taw bi ñëw nangu ko yàlla dogal ñu jox ko kër mu doog di dundee yaakaar nga ñëw dëkk ci kër ko moom xoolaat lii kon donc kooku dana ko jaral moom su gouverneur ne suñu waxee gouverneur ban ñun mën nañ la jox ko ñun leen ne kooku dina ko jaral mu jël huissier pour doon la nga def ko loolu ñooñu c'est très normal mu mandé ku ñoom ma appuyer le jël huissier pour que dugg ca sa kër génn loolu moo indi mbiru huissier c'est man dama koy saluer ndax it dafa neex nga jël kër jàmm dëkk ci di jaay ak fa ku fa traversé ngay gis ay ndox di saafara loolu def naa ni si bopp sax war ko nangu nekkoo ci dëgg di def de n'importe quoi man loolu laa mënta nangu c'est bien vrai képp ku ñëw man sax si man ma appuyé ma la jël huissier pour jot sa kër. procédure bi lan la procédure bi naka la war a demee pour ñoom ñu génn kër gi lan la leen gouverneur teg seen loxo pour ñoom ñu mun a fexe ñu génne leen si kër parce que aussi dëgg bi am na yoon bu dee ñoom nekkuñ ci yoon war nañ leen mën a jaar foo xamante ne leen mën a ñëw jël leen génne leen dugal ay endroit. procédure bi bon c'est très simple ndax yàlla dogal na ñun bi ñu mënee combat bi dal ko ndax xam nga dëkk jóge ci département ñëw ci beneen dëkk bu bees la maanaam kilifa yi day changé ndax kilifa yi ñu changé mooy ñun bi ñu njëkkee ñëw ba commencé kii ba ñu bind kilifa yi concernant le commissaire de Jaxaay concernant le préfet de Rufisque ndax moment boobu Rufisque la ko concernant le sous-préfet de Bambilor ñu bind leen ku ci nekk ñu bind ko pour loolu monsieur Ba mi moo ko bon bind kii yooyu ñoom amuñu benn réponse li tax amuñu réponse yi comprendre nañ la xam nga balaa suuf su xamuñ ko xamuñ ne bu jëlee nit ñi génn waaye bi ngeen indi leen foofu effectivement ils ont dit ça wax nañ ko bu ñu dajee la gouvernance te comprendre nañ ne ndax nit looy waxee da nga koy maîtriser wala nga xam ko ñoom li tax tontu ñu mooy xamuñu lu jëlee nit ñi fee indi leen fii xamuñu kan moo war a am ak ku warta am kon kenn moo ci war a wax wala ñaar muy délégué de quartier bi nga xamante ni ñoo recensé woon ak ñu condition bi nga xam ne ñoo nekkoon préfecture Guédiawaye ak Pikine je ne dis pas préfecture de Rufisque je ne dis pas préfecture de préfecture Guédiawaye ak Pikine parce que sont les concernants principaux comprendre ko ñooñu ñoo ci waroon wax loolu moo tax ñaari préfet yi ñu waxoon te effectivement léegi nag gouverneur li ñëw à partir de maintenant léegi pour bu nekk ñun fa doon toog à partir d'aujourd'hui formulé nañ benn commission délégué de quartier commission ministère préfecture sous-préfet bu Bambilor ngeen impliqué ci la commissariat de Jaxaay ñu ko kii loolu man ñii ci commission bi laa bokk monsieur Ba ci commission bi loolu la gouverneur teg suñu ko ñun suñu demee ngeen recensé kër yëpp su ko defee ñu dina jublu ci liggéey léegi nag ci diggante bi mbas mi dugg ci diggante bi mbas mi dugg ñu arrêté loolu mooy suñu handicap yàlla dogal na mbas mi dugg gis ngeen mbas mi dugg ñu ngi tere manifestation yi kilifa yi mënatoo leen woo jot leen mënatoo la recevoir loolu moom moo ñu ko yoon ba suñu joor yàlla tey gis nga ba jusqu'à présent ñu ngi wax ko encore troisième vague loolu mooy suñu kii mais ñun jaaroon nañ ci yoon boo xamante ni jàpp nañ ni mën nañ ko régler te duñu xeex duñu xuloo te ba suñu joor yàlla tey ci dëkk boobu la ñu toog voilà c'est ça mais représentant antenne kii Jaxaay bi am na un certain bëgguma jaar si turam mais am na benn représentant commission kii antenne Jaxaay bi fa nekk bon paraît-il aussi mu ngi doon luy yenn kër yi est-ce que loolu yëpp gëstu ngeen ko bu baax
parce que am na si koo xam ne moom dañuy dafa këram bi ko loué da ko loué woon ba ñeneen préfecture lañ ko ne bu loué te bu fayati location. représentant HLM parce que moom waaw ministère de l'habitat lay liggéey. ministère de l'habitat waaw fa la nekk moom moo gère antenne kii jaxaay bi waaw. donc ñoom am na ay kër yi nga xam ne ñu ko jël di ko loué est-ce que loolu aussi gëstu ngeen ko. ba xam bon monsieur Kilifeu ñun en tant que coordinateur dañu doon def ay vérification. du ma tudd turu kenn du ma indexé kenn mais ñun suñu rôle mooy def ay vérification en tant que coordinateur. bu ñu defee ay vérification gis na bi le premier bi ñu retenir rek gis na 133 gis 22 sous réserve. 22 sous réserve yooyu tax ñu def ko moom mooy amul lu leer ci ñoom. li leer ñàkk a leer mooy comme ni nga wax léegi dégg nañ ni kër gi kat gisuñu ko turam ci liste bi di ka fa nekk nee na dana ko jaay wala ka fa nekk nee na dana ko luy kon donc ñun suñu réserve la ñuy def. léegi nag ba jëndi jamono ka ko luyee wala ka jaay moom mu leeral ko. kon donc man loolu lu mu ci leeral que HLM la nekk que ministère la nekk loolu moom en tant que moom moo ko def moom la concerné waaye ñun li ñu ñor mooy suñu ay endroit yi nga xamante ni non attribué ñu jot seen kër. voilà seeti na tamit comme monsieur le coordinateur. dem na ba ministère seeti ko. te effectivement ci logique bi nga nekk ci ñun ci loolu ànd ak. voilà c'est ça kon loolu laa ci. d'accord waaw loolu nga si mën a wax fii yaakaar naa bon changement de tuuti da ngeen waxoon xam nga changement de tuuti dina amaat parce que Moussa Kaba am na. département ñu war a installer son préfet demain incha allah ak sous-préfet ñu war a installer yan aussi procédure ngeen war a entamer da ngeen jëlaat encore dossier bi jébbalaat ko ñooñu waat da ngeen continuer waat encore. ñun moom du ñu sonn. ñun moom du ñu sonn. ndax borom kër yi jot seen kër. parce que balaa ngay xam loolu dem nga foofu. am na foo dugg. gis nga leen situation bi mu toll. comme ñu ñoo sonn noonu wax na nag ñu nga xam ne. ñu leen héberger wala ñu ngi fanaan ci mbedd mi. su mu ne am na ay borom kër yoo xam ne ñu ngi fanaan ci mbedd mi war nga ma gëm. te ñoom ñu moom seen kër. te ñoom seen kër. ñu fa taxaw. foofu ñëwee nga harcelé la. menacé la. wax la lu wax boo xam ne bi jël la jaral rayante. te su demee police ñu ku la fa yóbbu war nga toog xaar ba ñu régler situation bi. parce que bu ñu toog régler situation yi si nga tur boo gis fii. am na numéro kër. am na numéro carte d'identité. xam nga lii bind ñu ko. lii xam nga HLM moo ko bind. lii xam nga cachet gouverneur la. est-ce que préfet. bon xam nga ñu am dara lu ñuy inventé ak lu ñu kii yooyu. ñun suñu jógee fee dañ ñu duñu sonn gis ay kër yoo xam ne am na ay jaan ak am na ay li ñoo balee daf dëkk ak dugg fii génn na feeg yooyu xam nga wax ko daanaka saret la kër bu doon am ay jaan bañ fa dem dafa wut ah loolu lu ñu fee ñun daal ñu ne dimbale borom kër yi bañ jot seen kër te xuloowuñu xeexuñu jàmm rek loolu daal dañuy kii xuloowuñu kenn saabuñu kenn xasuñu kenn yàqaluñu kenn ngir yàlla ngeen ba zimba ñii nekk fii seen tur nekk fii te kenn attribué leen ñu jëlee seen kër ngir yàlla rek te yàlla tax loolu dong moo tax waaw d'accord parce que ban maa ngi sama kër moom mu ngi këram kii mu ngi këram bon xam nga ñun am ñu dara lu ñuy kii ak yooyu bon dimbal ay doon léegi daal la soo demee sa kër léegi fekk fa ñu ko toog di la xaar parce que xam nañu yaa ngi dem pour wax seen wax loo fa jëlee ndax seen faveur la wala seen défaveur la. loolu la. yàlla baax na ñu ngi ñaan aussi yàlla saafara mbir mi ban appel ngay lancer autorités yi pour que li nga xamante ne moom mooy problème bi réglé wu définitivement. bon appel bi ma leen lancé moom laa leen yàgg di lancé ñun ay jeunes lañ ay ndaw lañ bon comme li ma la wax sànq rek loolu laa la wax addu kalpe bi li mu ko jaral ba mu jël sa kalpe bu la jaralee xaaj bi nga nangu sa kalpe kon ñun li leen jaral ba lu toog suñuy kër mën nañu jaral loolu waaye dëkk bi dafa nekk dëkk yoon mën nañ ko régler à la manière te duñu xeex du nangu loolu te dañu gëm suñu su réew moo tax ñu jaaree toog ci plateau yi di wax ak di kii mais su dul woon loolu mën nañ ñëw imposer preuve de force jot suñuy kër comme ni mu leen jarale bon message bi may lancé maa ngi koy lancé solennellement le président son excellence maître Moussa Macky Sall maa ngi koy lancé ni ko pour mu taxaw ci lii ndax lii man li ma ko gisee mooy état rek moo ko mën a régler état seulement te état yi su dëgg rek nekkee dëgg dafa xaw a seetaan dafa seetaan sax laay wax ndax it ñun ñëpp ay doomu réewam lan ñun ñëpp ay sénégalais lan man en tant que président des collectifs
néew ma ñu génne kenn sànni ko mais état su bëggee jóg ci lii mën na jox ki moom yëfal ki moom mu sàkkal ko pexe en tant que Sénégal néew ma mu génne kenn sànni ko waaye na ko régler à la manière ki war a jot ko ki moomul ñu sàkkal ko pexe xoolal ko noonu koy def loolu laay lancé état bi. on espère que autorité yi dina léegi jóg si mbir mi léegi ñu ñëw si mouvement pour le développement de la commune de Diaye parce que sëñ bi d'accord moo waral taxaw mouvement bi ak la moo ko tax a jóg. waaw mouvement bi li ko tax a jóg suñu commune moo ko tax a jóg. concernant ndax yàlla dogal na kii statut bi ñu koy defar sax. amoo defuñu woon départementalisation. voilà boobu ñàkkurob ci ñun la bokk. cité gendarmerie Parcelles Assainies ak consort. ndax ñun dañu def constat comme quoi que ni suñu commune de Jaxaay dafa arriéré dafa nelaw. ndax yàlla dogal na ay politiciens yi ñoo fa nekk di nga xamante ni di def de n'importe quoi. bon en fait ci milieu sport bi. milieu infrastructure. milieu bi nga xamante ni moom mooy concerné suñu hôpital yi santé bi et cetera mu sooxe lool. bon ñun bi ñuy jóg di dugg ci mbirum mouvement dama daan wax naan man gëwuma parti bu tas. gëwuma mouvement bu tas. ndax je suis un entrepreneur. bon man ciment laa xam. kon donc bokkuma ci ñi nga xamante ni dañuy dundee politique. ñuy dundal politique man ci ñooñu laa fas yéene bokk. loolu moom moo ñu initié comme quoi ñu ñëw dugg ci milieu créer suñu mouvement pour lépp loo xamante ni baax na te yeneen dëkk yi di ko indi seen i dëkk ñun ñu jéem la pëp ba indil ko suñu commune. ndax gis nañ Jaxaay ni mu arriéré ci milieu infrastructure santé ak les consorts. waaw Jaxaay nekk commune bu ndaw commune bu bees doo ko tudd mën naa bi mooy premier mandat lan mooy problème bu ñu la waxee lan mooy problème Jaxaay yow la nga ñuy wax. bon Jaxaay bari na problème. ndax mën naa wax ne Jaxaay dafa feebar ci lépp. bon benn ñaari ñun dana am problème obscurité. bon éclairage amuñu ko. Jaxaay fii day tàkk nga dox à 100 mètres fee du tàkk. problème bi ñëw ngeen Jaxaay gis ngeen ko. la preuve en est que comme ni ñu jëlee woon seen mbokk yooyu ñu nga problème insécurité dafa am. bon problème insécurité nag dafa xaw a yaatu. nekkul luñ ci focaliser ci problème éclairage public. ba ci commissariat central bi. problème mu élément sax dañ ko am. ndax preuve en est que bi ñu téye comment dirais-je Sonko bu ñuy dem fële bi ñuy xale yu ngénnee di taal. suñu commissariat central sax dafa am problème nag benn élément moo fa nekkoon ñu si des gën na pour couvrir yeneen yi. benn élément la loolu c' est dangereux monsieur Ba. c' est dangereux kon loolu problème éclairage public problème insécurité foofu dafa joué. deuxième point ñun ci sport dañ siy yëngu. mën naa wax ne bi ñu ñëwee Jaxaay en 2006 2008 dama dugg ci milieu navétane. ba 2008 ba à nos jours Chine man maa nekkoon j'étais le comment dirais-je le adjoint commission sportive de l'ASC Plan Jaxaay. actuellement je suis le président commission médicale. kon donc dund naa ci mouvement navétane ba suñu doon la tey star dañ koy wéy donc fu bëri nañ sàngal ka am fu bëri nañ ñàgg fu bëri nañ dënge. kon stade problème infrastructure dafa sooxe bu baax. deuxième point santé bi tamit noonu la benn poste de santé moo fa am. suñu hôpital de Mbacké bii ne ba jusqu'à présent mënuñu ko équipé mënuñu ko eggale. kon loolu doy na waar ci nit ñoo xamante ne vraiment ñii ñu juddoo Dakar Plateau yaroo fa xam lenn ni ñuy juddoo Guédiawaye yaroo fa xam lenn ñëw ba fii ñu sànni ñu ci benn. mais bi régime bi la bokk si pouvoir bi la bokk. lan moo waral mu am problème yooyu yëpp. waaw maire bi ci régime bi la bokk xam nga nee naa la sama biir waxtaan. nee naa la ci biir débat bi nee naa la am na ñoo xamante ni dañ koy dundee loolu ko dundal. kon man ci gàttal rek damay jàpp ni dañ koy dundee waaye duñ ko dundal. waaw jàpp nañ daal léegi mouvement bi nga taxawal mouvement politique la maanaam mouvement de soutien la dafa pare pour bokk si parti politique wala mouvement indépendant la pour demal boppam rek pour xeexal li nga xam ne mooy commune de Jaxaay. mouvement bi dafa nekk ci branche dafa nekk mouvement politique social ak comment dirais-je politique social. ndaxte li tax ñu ne mouvement politique la sama benn kilifa daana wax ne
léegi dama ko ci tànn ñun ay càggalal rek ñuy jaay bon suñu demee duñu dugg ci benn parti politique mais dinañ créer suñu mouvement structuré ko taxaw à la base ba nga xamante ni képp ku ñëw ñu waxtaan ak yow ñu gis ni yow nii daraay sa bopp ñor la lépp yi commune bi moo ko ñor ñu ànd ak yow ñu liggéey suñu gisee ñu tamit ñu waxtaan ak mbooloo ñu gis ni tam indépendant moom gën a leen ñu def noonu ñun ci kii ba dynamique boobu lan fas yéene doxee te dara du ci jëlee ci kàttan. mën nañu wax ne mouvement bi si ban kuje la bokk kuje politique wala mu ngi si nguur gi wala ba tey yéen mouvement indépendant yi. nous sommes actuellement indépendants. d' accord problème jaxaay lim nga ko léegi bu yàlla defee par exemple élection yi ñoom ngeen war a ñëw bokk si laa ngi yan solution nga gis na wala yan pexe nga gis ne moom moo war a mun a la ñu war a mun a teg ay actes ñu war a mun a teg pour développer li nga xamante moom mooy commune de Jaxaay. waaw actes yi bari na prochainement ko léegi ndax nee naa la sama biir wax Jaxaay dafa feebar. nit da koy dem koo xam ne dafa feebar. ci point de vue yëpp dafa soxla. te ñun gis nañu ni wax dëgg yàlla am na àndamano wala am na ay armes yoo xamante ni peut-être ñu mun ci jàpp ci ñu koy développé. te am na ko ñu suñu kanam. incha allah. d' accord bu baax. waaw ñu ngi lay mouvement bi nga nekk si membre lan moo waral nga ñëw pour jàppale monsieur Diop si mouvement bi ak la nga gis ay problème yu nekk si Jaxaay ba tax nga war a sos li nga xamante ne mooy mouvement bi. waaw xam nga. soo ma laajee loolu dinaa ci kontaan. parce que man su ma la waxee politique bi ñu fi man politique bi ñu fi andi. moom andi Jaxaay. parce que ñun fi ñu jógee du ndox du ngelaw du leneen. yàlla ak politique. ak nguur bi fi nekkoon temps Ablaye Wade. soxla woon si boobule. et ñu soxla woon ko ñu jël ñu versé ñu plan Jaxaay bu ñu ñëwee plan Jaxaay nag fii li waroon am liggéey bi waroon am amul benn soo feebaree doo faju doo am problème ndox doo am courant amuloo marché amuloo tali soo guddee soo doxul fa ngay fanaan glace sax mënoo ko am des fois glace Kër Masar nga koy jëndee ji xam nga loolu su ma gisee koo xam ne kii yaakaar naa ci moom yaakaar naa su ma koy jàppalee et mu mën a yóbbu mouvement bi fu sore wala mu am changement bu mu ciy def man dinaa ci ànd man yàlla def na am naa sens xëy na hôpital bi nga xam ne sax nañ ko boobu ba léegi xoolal commune bi toll na commune Jaxaay benn poste santé bu fa am soo demee léegi bàcce nañ soo feebaree soo amul passé Kër Massar ci kër ngay dee soo ñëwee bu ñu ordonnance bi ak pharmacie soo amul loo jënd pharmacie amul ambulance amul garab amul médecin amul dara est-ce que man am naa chance boo xam ne nii su ma feebaree mën naa téléphoné sama service ñu jël ambulance jëlee daw jógee Dakar ñu ngi fi jël sama yóbbu moom moom amu ko yow amuloo ko doon nag man su ma gisee su may wax wala su may dimbalee ñi nga xam ne amuñu doole comme man chance bi ma am amuñu ko loolu moo tax ma mun taxaw ci loolu parce que toll na Kër Massar Jaxaay ñu tabax benn hôpital ñaar la ci Sénégal boobu ba léegi mënul àgg boobu ba léegi mënul àgg ay ñax ak ay bu nekk ngi ci biir mënul àgg donc yaakaaroon nañu xëy na kii nga tabax comme jëlee nañ ko fii fii ñëw dinañ ko eggale mais xam nañu kooku dina mu su sàgganee dina dem keneen ñëw su sàgganee nag les populations Jaxaay ñooy perdant yi et di ñaan yàlla nag et yal na àgg ci jàmm et man daal loolu moo taxoon ma ànd ak moom yan critère wala yan qualité nga gis moom en tant que jeune ba tax nga pare pour ànd ak moom gis naa ci moom muy xale boo xam ne ku bëgg boppam ku fonk mag ku bëgg lu muy def et ko am fulla ko am fayda et xam naa kii fu mu taxaw fu mu toog dana fa dimbale waxuma la boppam dana fa dimbale ñu bare donc loolu daal laa gis ci moom baax na yaru na jullit na bëgg na boppam bëgg na dëkkandoom bëgg na ay mbokkam loolu daal laa gis ci moom et mën nañu wax politique nag danga wax ju neex mais nag ku ànd ak nit lu ëpp fukki at ak lu topp bés ni ngeen di gisee war nga xam kii mooy kan ndax da lay nax wala du la nax dina wala xale léegi yi dëgg la waaw dëgg la monsieur Diop mouvement bi kan lañ ko créé ban stade la toll stade mais yaa ngi massifié ba léegi wala instant doon jumlu nga carrément sa programme
effectivement mouvement bi yàlla dogal na bi mu juddoo yàggul li tax ma ne bi mu juddoo yàggul mooy yàlla dogal na teel nañ ko mbëbët d'ici 2 ans ci ginnaaw ñu ngi ko doon mbëbët di ci def ay démarches mais li tax bi mu juddoo yàggul ndax lu judd dañ naan li am këyit moo judd donc ñu ni jot suñu këyit le 26 mai bii passé le 26 mai 2021 lañ jot suñu récépissé bon kon donc bi mu juddoo yàggul kon à ce jour mën naa wax ni mouvement bi ay weer la am bon ñu ngi massifier yàlla dogal na it ñun yàlla daf ñu boole woon ak nit ñi avant ñu dugg ci milieu bi nit ñi it dara boole ñoom moom it lu dul ñun yàlla daf ñu bindee ñu nekk nitu social bon su même boo ñëwee ci minute suñu amul lan la joxe dinañ la dalal sa xel ba nga xamante ni su dee métti la dinañ ko ànd accompagner la ko ba nga yëg ni jox loolu ñu la defal sax moom moo ëpp jox bi bon ñun noonu la yàlla dogal bon à ce jour ñu ngi koy massifier ndax am nañ ay cellules yu ñu créé une cellule de 25 personnes bon créé ay présidence ak ay présidente cellule bon secteur bu nekk ñu monté fa cellule ba ni may waxee yow nii tey jii ci ngoon war nañ monté beneen cellule kon donc ñu ngi koy massifier ndax it liggéey boo gisit dafa am yoon te defe naa ne bu ñu demee ba toll ci war a def suñu journée de lancement su cellule lépp génnee ci kàttanu suñu borom dinañ xam ne mouvement bi ñu ngi koy massifier foofu daal lan toll instant yi kon yéen a ngi waajal seen journée de lancement lan moo waral mouvement indépendant yi da ngeen jaaxle si politiciens yi wala da ngeen doon si politique yi wala non xam nga li may faral di wax rek politique c'est bien beau ndax même l'islam ci politique la taxawee bon kon ñun dañuy rafetlu politique xam nga lu nu ñaawlu jëfinu politiciens yi di jëf ndax man je suis contre ku naan politique baaxul ak kay politique baax na jëfin bi ñu koy jëfee moo ñaaw ndax monsieur Ba nga dëkk ak nit benn koñ ngeen juddoondoo fa yaroondoo fa nga xëy téye ko di ko nax su bis jotee dina taxaw kat riposte di nax yi nga koy nax doy na parce que ñun noonu la ñu dëkkee politiciens yi dañuy xëy di ñu nax ay financement ceci financement cela te dem encaisser jigéen ñi seeni ay laytaay wala ay nangam na junni dem fa ndax campagne ko dugg na fi gën na fi ñun loolu lañ bëgg mu jeex ndax façon politique ñun bu ñu bëgg taxawal moom mooy man moo wax naa la ko sama biir wax man bu tay su ko neexee na parti bi tas tay su ko neexee ne mouvement bi tas parce que man dundee ma mouvement bi damay tedd avant que mouvement bi di taxaw kon donc man su ko sin bu tëj laa ragal kon ragaluma ay parti yu tas foofu laay waxee kon donc façon politique bi politiciens yi di politique moom lan ñaawlu moom lan rafetlu parce que sama benn vieux dana ma wax kat naan ma politiciens yi te effectivement échelle la bu mu teg rek ñoom suñu xasee yow rek ba ma xam ne échelle waaye nag góor bu am fulla la nee na bis boo yéegee ba ca kaw soo yéegee des wala ñu xëcc sa kii bi mu daal te loolu moo xew ci suñu politique d'accord waaw Kër Massar nekk mouvement léegi nekk département Jaxaay bokk ci département bi quartier yi mu ne wax redistribué nañu quartier yi instant toll nañu xalaat si ay alliance yu ngeen war a teg pour local yi nga xam ne moo waaj ñëw le 3 janvier effectivement bon ñu ngi ci xalaat ñu ngi ciy waxtaan am na ñoom bu ñu bari sax ñu ngi ñuy côtoyer mais à ce moment ñun dañu bëgg a massifier suñu mouvement ba nga xamante ni toog nañ carrément ñu doog a wax lépp lu ñuy wax doxaguñu kenn loxo à ce moment bon départementalisation bi dañ koy rafetlu surtout li ci Jaxaay nekk commune d'arrondissement dañ koy rafetlu bu baax a baax bon mooy comme li ma branché sànq rek bon Jaxaay nekk na commune d'arrondissement mais Jaxaay ci biir commune d'arrondissement boobu avantage bi mu ci waroon am normalement sous-préfecture bi foofu la waroon nekk sinon mais amuñu suuf pour ko def li mu indi loolu mooy li ma doon wax ci politiciens yi poche yëpp dugal nañ ci seen loxo mooy li ma la doon wax dugal nañ ci seen loxo ndax tey su fekkoon ñooñu fa nekk def man lan waroon a def poche dana fa des boo xamante ni tey xalaatu wóor ni lii dina am Jaxaay nekk commune d'arrondissement sous préfecture bi normalement Jaxaay la waroon nekk kon donc ñun suñu demee ba perte war a am poche boo xamante ni suñu doon tabax tey sous préfecture bi amuñ fu mu ko taxaw moom mooy seen manque de compétence kon mooy li ma doon wax léegi alors que suñu amul poche bu ñu ko def dañ koy obligé yooyu Malika kon ñun dañuy perte benn te ñun suñu avantage noonu la ci woon te
waaw te ñu bari am nañu lecture boobu amuñu njàngat boobu te ñu bari dañuy def lecture boo xamante ni ñëwagul ndax yàlla dafa ñu suturaal ñu nekk ay xale mais tamit yàlla dafa ñu dimbali tamit ñu toog ak ay mag. voilà. jërëjëf ba nga commencé mouvement ba léegi naka nga sentir population bi naka lañ ko gisee est-ce que am nga réceptivité quoi par rapport ak mouvement bi. waaw alhamdulilah ndax liggéey boo gis vraiment xam bi nga xam tey rek yokkute la. ndax yàlla dogal na échangé nañ ay contact kon de plus yokkute la kon dañ naan alhamdulilah. bon suñu liggéey vraiment ñun yàlla daf ñu moo ñaanal ne amuñu dara lu ñuy yàkkamti benn horizon lan am benn vision bu sori lan am te ci kattanu suñu borom danga naan su dul biir di bee yàkkamtiwuñu ko ñu ngi liggéey te li ñuy liggéey gëm-gëm lañ ci am te fas yéene ñu ci dugal benn lore wala benn naxe man foofu laay waxee kon donc am nañu gëm-gëm yi ci kattanu yàlla dana ñëw incha allah gis-gis boobu la am. d'accord ban message ngay lancé balaa loolu yëpp. ban lan ngay wax waa Jaxaay par rapport ak mouvement bi ngeen créé. li ma wax waa Jaxaay daal ñu xippi seen gën a si xippi seen bët xam li ñu bëgg parce que nafa yi dafa yàgg parce que Jaxaay yàlla dafa jël ku nekk jógee côté bu nekk et ñëw Jaxaay fii fekk ñu fi dara et ñu fi jëkk ñëw ku nekk di buuxante te ànd nekk benn yaakaar naa mu ëpp doole ak mu tasaaroo su leen tasaaroo rek ngeen ñëw doole et dina ñaan yàlla ñu gën a góorgóorlu gën a jàppante gën a bëggante suqali suñu dëkkuwaay parce que nit foo dëkk ay nit war nga ko téye comme sa mbokk war nga ko yéene lu baax war nga lu baax lu ñëw foofu man balaa ma wutal kenn ku dëkk àllam mu dëkk mu ñaar moo wutal ku dëkk Jaxaay waaw su Jaxaay amee am na mais du wutal kenn bay sama bopp kooku daal yaakaar naa ci ñàkk fulla la bokk loolu daal laa bëgg a yëgal nit ñi ñu gën a góorgóorlu et comme xale yi léegi yàlla def ñu ñoo taxaw ci podium bi et ñu gën a góorgóorlu ñun mag ñi nag seen gannaaw di leen jéem a jàppale di leen jéem a kii. jërëjëf monsieur Diop la moo sa kàddu bu mujj. sama message bi may lancé d'abord monsieur Ba dama leen di remercier seen groupe bi yëpp ak Kër Massar Info ndax lii sa wala na ni yéen amul leen benn parparloo ndax yàlla dogal na ci fii rek la nga xamante ngeen ñu ci échangeante ay contact et tout ngeen vraiment disponibilité bi mënuñu te ñun kat ñun ñu nekk ci terrain bi lii ci média yi rek loolu mën a jaaree pour kii kon dama leen di remercier encore une fois bon di remercier sama vieux yi ma àndal muy vieux Ba ak monsieur Bey vraiment ñu nekk ay vieux yoo xamante ni vieux yu disponible la vieux yoo xamante ni vraiment lépp loo xamante ni dëgg la ak ci yoon lan lay teg ndax benn kilifa daf ma daan wax ni ma nit ki boo ut conseil utal ki nga xamante ni doo ko fay ndax conseil bi ngay fay boo ko amee su la noppee wax lu dul dëgg nga dagg salaire ba kon ñun yàlla suturaal na ne ba conseil yi na am xooluñu suñu dara amaana sax ñoom ñoo ñu ëppale kon donc ñoom suñu la waxee day déglu di nga xam route bi ngay jaar yàlla dogal na it boole ñu mag yi nga xam dañoo fekke démb fekke tey alhamdulilah rabbil alamin message bi mujj daal moom mooy di sant ñëpp di gërëm ñëpp di remercier toute la population de la commune de Jaxaay Parcelles alhamdulilah merci. jërëjëf mbokk yi ñu amoon mbégte kontaan dalal fii waa mouvement pour le développement de la commune de Jaxaay monsieur Mamour Diop fekkul que. monsieur Ablaye Ba Serigne Diop Ablaye Ba. ak Bey. ñu ànd aussi ak seen accompagnement Bey ñu doon waxtaan si ay points yu bëri commencé par 186 logements yi nekk Jaxaay te ay ubbi dëkk si seen borom toog ci xaar boobu ba léegi ñu attribué seen kër attribué wuñ leen ko ñu aussi waxtaan tuuti si mouvement bi nga xam ne taxawal nañ ko lan moo seen perspective lan moo seen objectif ñu amoon mbégte bu baax a baax dal leen fii si plateau bi asalaamaaleykum wa rahmatulah.